mbëri dem Alliance Ouest Foire Bango gars yi jëm kër Sonko saa yi gars yëpp kër Sonko lañ jëm gars yëpp kër Sonko lañ jëm gars yi kër Sonko lañ jëm live en direct gars yi kër Sonko lañ jëm ana Khadim Mariana doomu ndey Sonko ak Bassirou Diomaye Faye Khadim xanaa xool sedd na Khadim lay wax Khadim borom Mariana doomu ndey Sonko ambiance baa ngi fi Ouest Foire en face CICES Tali Wali Seck instant yi ambiance baa ngi fii sama koñ waxuma la nag oto yëpp mu ne instant yi ci la kër góor gi lañ jëm kër Sonko lañ jëm
Sonko du nit Cité Keur Gorgui gi nii oto dematul ñëpp ñëw nañ Cité Keur Gorgui oto dematul ñëpp ñëw nañ Sonko du nit bu la gën a tey Sonko du nit gis ngeen ko nii Sonko du nit borom réew mi ñëw kii ku ko bañ dee kii ku ko bañ dee Sonko du nit gis ngeen Cité Keur Gorgui ni mel mi ngi nii Sonko du nit wala dematul nga ñëwatul nit a ngi jóge fu leen di ñëw Sonko du nit nit a ngi jóge fu leen di ñëw. Yàlla mën ma ne Cité Keur Gorgui tey dañuy yendoo dañuy fanaane li kii jàng Ini mah kayaknya semenok fanaanoo mu jikko